أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم yal na yàlla dolli jàmm mboolem ku soxla jàmm ak fu mu ko mën a soxla ma jot fii ay làcce yu bari jóge ko ci ay mbokk du yépp nag leen mën a jukki waaye dama ko teglante ni nga xam ne noonu rek laa ko jote ku ñuy wax soxna Ramatulaay Jóob bind na ma mu ne ma ban ñaan moo ëpp doole ci tarixa bi tontu bi mooy xawma ban tarixa nga wax ndax you didn't precise ban tarixa kon su làcce bi leeru tontu munta leer su ma tontu mooy xawma ko ndax xawma tarixa yépp wa ama tarixa bi ma nekk man nag muy tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu dégg naa ci ay borom xam-xam yu mag ñu ne Hizbul Bahri mooy ñaan gi ci ëpp doole dégg naa yi tamit ci kilifa gu mag mu ne mbooleem ñaan yu ci tarixa bi ñu ngi ko dëxëñ ci lazim suba ak ngoon ci wasifa ak xadaratu juma waaye ala kulli xaal kenn ku nekk ak ñaan gi la yàlla wane boppam rek mooy ñaan gi ëpp doole moo tax waaja bi mu ñëwee ci sëriñ bi na ko ismullahil azam turu yàlla bu màgg bi lay wut mu ne ko wan ma turu yàlla bu ndaw bi kon laajte boobu loolu moo ci suma tontu ki ñuy wax Ami Diop mu ne déglu naa sa ay vidéo yaa ngi wax ci liggéey ban firnde si nga mën a xamee ne den la liggéey tontu boobu mooy dafa des ci lan leen la liggéeyee ak ban façon liggéey la waaye lépp lu dox sa diggante ak li nga bëgg ak li nga jëm bu dul sa jikko maanaam tey mënoon nga doxi dara sa xamadi xañ la ko wala sa ñàkk a xam wala sa ñàkk a respecté heure maanaam su lépp demee nam war a demee am lu dox sa diggante ak loolu tegtal la ci ne am nga gàllankoor ba nag mën na doon liggéey mën na doon cat mën na doon ne dogali yàlla moo ci ñëwut kon laajte bi dafa yaatu boo xam ne benn tontu matalu ko su dee jigéen nga nag sa fit di dem sa bopp di metti tegtal la ci ne góor daf la liggéey waaye bu dee góor nga nag kon laajte bi tontu bi mooy xamuma ko ndax dafa yaatu yenn say nga laajte dara yow mi laajte yaay xam li tax nga laaj waaye ka ngay laaj su ko fa laaj ba fekkee dafay ëpp lu tax nga doon laajte du la mën a tontu kon am naa ngant ci wane ne firnde sàngam ngay gis xam ne den la liggéey ndax liggéey yi duñu benn nañ koy defee duñu benn suñ ko defee ni muy wanewoo ci sa jëmm du benn kon tontu ko ci benn tontu su amee it man mënuma ko xawma ko suma xam-xam yeggul fa kii Eto Junior mu ne loo xam ci Ousmane Sonko yi bari neen ci li ma xam man Ousmane Sonko bi gën a siiw mooy kiy def politique te nekk député assemblée nationale bu Sénégal xawma ci moom dara ndax koo musta gis musoo jëflanteek moom kooku loo wax ci moom da nga ñeme yàlla wala da nga baax rek nit ki nga jëflanteel sax taxul nga xam ko li nga jëflanteek moom nga xam rawatina koo jëflantelul kon man awma benn xam-xam ci Ousmane Sonko ndax ki nga wax sax leeruma kan la waaye bu dee ki gën a siiw ci Ousmane Sonko yi fii ci Sénégal bi di politique te bokkoon ci jongante réew mi bi passé ci 2019 bi man xawma ci moom dara awma it gis-gis ci mbiram ndax gëstuwuma ko bokkuma ci Sophie Ndiaye Saliou mu ne xanaa ku dul taalibe Baay du mën a xam yàlla
tontu bi mooy yàlla mooy xamle boppam fu mu ko neexee nu mu ko neexee ci ku ko neex loolu moom lu wér la loolu mooy tontu bi ci loolu Sofi Ndiaye Saliou mu ne xanaa ku dul taalibe Baay du mën a xam yàlla ma ne la yàlla moo xam boppam moo moom boppam mooy xamal boppam ku ko neex waxtu bu mu ko neexee ak ci nu mu ko neexee Cheikh Ndiaye bëgg Baay mu ne noo gisee zikarkat yi suma gis-gis ci ñoom mooy ne lu bari lu yàqu ñoom ñoo ko yàq lu bari lu jaarut yoon ñoom ñoo ko jaaralewul yoon li ko waral mooy biñ jëlee zikar defee ko leneen lu mooy tudd yàlla zikar boo ko defee leneen lu mooy tudd yàlla nag da nga koy def ngir sa bakkan def ko ngir alal def ko ngir siw def ko ngir yooyu yëpp dafay yàq mooy waral ñuy défier zikar di ko defee neneen noo xam ne warta demee noonu wax ji ma wax lii nag tudduma benn tur indiwuma kenn kon ñëpp bokkuñ ci waaye acte bi laay wax man awma benn problème ak personnage bay personnaliser débat di ko jëmale ci ñenn wala kenn waaye ci acte bi mooy zikarkat yi ñu ngi zikar ci lu dul yàlla te ku zikar lu dul yàlla askanale ko yàlla du saf yàlla Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu mu ni képp kuy tudd yàlla ci lu dul yàlla di nga fay xool leen nag ñaata zikarkat ngeen xam ñu tudd yàlla ba dee seen zikar gën a saf ñaata zikarkat ngeen xam ñu xewoon te xewi te ñu ngi dund léegi mënuñ lu mooy dem ci daara te naan kii maa ko jàngal maa ko nangam may nangam jox leen ma micro tudd yàlla nag bu demee ba àgg foofu nga war a mën a noppi tuddal ko sa bopp Ibrahima mu ne ban bés moo la gën a neex ci sa àdduna bari na xaw ma nag ban bi sama ci gën a neex bés bi ma njëkk a gént Cheikh Omar Touré bés bi ma am fatxu ci yàlla bés bu suma doom ju góor juddu ñetti bés yi xaw ma ban moo ma ci gën a neex waaye yépp neex na ma yépp neex na ma Yusufa Dem mu ne yow taalibe Cheikh Omar Touré nga wala taalibe imam Cheikh nga tontu bi mooy man taalibe Cheikh Omar Touré la danaa ca yokk li waral yow nga laajte bii Cheikh Omar Touré dundatul imam Cheikh mu ngi dund suma sëriñ dafa génn àdduna may yeeslu ci koy dund li mu ma boole ak li tax nga may laaj taalibeeb Cheikh Omar Touré la wala taalibeeb imam Cheikh la tontu bi mooy man taalibeeb Cheikh Omar Touré la te moom laa ñaan yàlla doon ba keroog bu may dajeek suma borom gisuma keneen bugguma keneen xawma keneen awma soxla ci keneen dafa bokk ci sartaay tarixa bi ki nga yeeslu bu génnee àdduna te yeggagoo ci nihaaya ba nga yeeslu ci keneen te man baaxuma matuma awma xawma ma jokk ci imam Cheikh mi nga xam ne yaakaar naa ne nit ku baax la yaakaar naa ne nit ku xam la yaakaar naa ne nit ku mët la ngir mu jokkale ma ca jokkuwaay ba ma mën a yegg ba mel ni mel ba nit ñi di jokk ci man Abdou Sagna mu ne yow jàng nga wala jàngoo tontu bi mooy góorgóorlu naa tuuti ci jàng yow nag yaay xool résultat wu jàng feeñ na ci man ba nga gis ko wala gisoo ko waaye jàngi woon naa taxuta ndamoo ne jàng nga dafa am benn proverbe bu ma gis in English mu ne having a degree doesn't mean you cannot be an idiot jàng ba am ay lijaasa ay diplôme taxul nga ñàkk xel léegi yow mi ma xam ba may laaj jàng naa wala jànguma danga may xool ba xam ndax jëfinu ko jàng mu ngi ci sumay wax ak suma jëf wala nekkul ci su boobaa nga àtte ma waaye tontu bi daal mooy góorgóorlu naa tuuti ci jàng yàlla xam na loolu jàng tubaab anglais jàng alquran jàng téere yi
jàng lasraar jàng mbóot yi ba jàng ilmu nujum loolu góorgóorlu naa ci tuuti. Ibu Roxe ya xawma Ibu mu ne noo gisee diggante Sangue Ndiaye ak Ousmane Mbow. xawma ci dara man xawma Sangue Ndiaye xawma Ousmane Mbow xawma ci ñoom ñaar dara ba dara di boolo. Ilimaan mu ne dama nekk Europe bëgg ay këyit loo ci xam. si soo jàngee astronomie ci baatin diggante 11h ci guddi ci réew ma nga nekk ba 1h ci guddi diggante boobu boo ciy ñaan yàlla tukki da nga koy am boo ciy ñaan yàlla këyit da nga koy am. bu fekkee ne da nga bëgg a tukki nga jàng suma sabila yasarahu 111 bu gënee bëri rek yokkal benn 1 mu doon 1111 nga yokk beneen 1 muy 11000 nangam ngay yokk 1 rek di ko wirda suma sabila yasarahu yàlla dana yombal sa tukki ak foo bëgg a dem. saa yoo jàppee nga jàng subhaanallazi asra bi abdihi laylan ba aaya ba jeex ñaan ko yàlla da nga taxaw ci àdduna foo bëgg a taxaw. Cheikh yu nga jàng ko 129 fois xadadu yàlla tiifu soo ko defee ci papier di nga ko am mu neex mu naqari ndax su boobaa day tàbbi ci coobare yàlla te lu coobare yàlla tàbbi mu am. yàlla tiifu nga xisaab réew ma nga bëgg a dem nga ko koy wirda du yàgg danga fa dem. waaye li wër te wér daal mooy 11h ci guddi ba 1h ci guddi nga jug di ko ñaan yàlla sa papier ak noo mën a ñaane yàlla moo xam da ngay ñëw toog yàlla may ma papier yàlla may ma papier yàlla may ma papier ba sonn bu soobee yàlla di nga ci gis kéemtaanal yàlla. man munuma cee ñaan te duma ñaanal kenn. Ibrahima Fofana mu ne you declared that you are about to enter politics. What is your motivation? It's simple, to bring changes. Because I believe that I can bring a lot of change in my country's politics, in the political arena, with my eloquence, my little experience, my bold enough to say the truth, how it is whenever necessary, and also to support the party I will join in. That's my motivation. laajte boobu ci anglais la moo tax ma tontu ko ci ndax ma laaj lu tax ma bëgg a dugg ci politique ma ne ko ngir def soppi ndax xel mi ci man xam-xam bi ci man fasaa gi ci man ñeme gi fit gi bëgg dëgg ñeme koo wax itte bu rëy bi bëgg suma réew loolu moo ma dugal ci politique ngir ma soppi ngir yokk it ci parti ba may dem bokk ndax ku mel ni man kenn bañu ko ci politique waaye nag Gambie lay doon parce que Sénégambie la waaye kayiti Gambie laa yor Aïssa Jobaate loo xam si Barrow as a président li Gambien yëpp xam ci moom mooy mu ngi góorgóorlu ci mbaax mu ngi def ay mistakes lii rek laa xam ci moom mu ngi góorgóorlu di def lu baax mu ngi góorgóorlu mu ngi def ay mistakes that's all I know. Seynabou Cissé loo bokk ak imam Cheikh maam Andala Afsa mooy suma maam ma Demba Afsa mooy maamam ñoo bokk ndey ak baay Birane Jama Jàngo Cissé mooy seen baay Afsa Cissé mooy seen yaay bu mbokk gi continuer nag bàyyi la ci man doom laa ci moom ci mbokk gi waaye Malick Cissé ma jur man I'm a proud son. Alex mu ne lu tax jabar yu rafet rek ngay am yàlla ko dogal kon lii moo doon li nga xam ne bëgg naa di ko tontu ndax ay doomu aadama suñ la yëgee balay laaj ci xam-xam dafay baax nga tontu leen li nga xam man nag ndam la ci man nga laaj ma lu ma xamul ma ne la xaw ma ko ndax dama dégg ñu ne Seydina Omar moo wax ne genn wàlli xam-xam ci xam-xam mooy xaw ma damay sant yàlla itamit ne nit lu ma laaj su ma ko xamee dana ko tontu
yal nañu yàlla boole jàmmal suturaal ñu may ñu tawfiixul ilaahi may ñu jàmm ci suñ jëmm ak suñ lépp bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.